asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne de youtubeur ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube bi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof ay courrier AdSense moo fi ñëw waa ñu war koo wax seen ay borom pour ñu mën a valider seen ay compte voilà xam naa day ñëw tout droit tey wax leen courrier am na loo xam bëggoon nañ ci wax sax mais xëy na ñu jaare rek xëy na bañ ci wax parce que bëggoon nañ ci wax mais dañuy bañ a guddal vidéo bi muy jeunes yi nga xam dañuy jël ay gaal di dee ci ndox bi te ñu bari torop kenn xamul seen lim waaye dañuy à peu près di wax rek mais seen lim kenn xamu ko voilà mu nekk loo xam ni lu ruslu la lu doy wa man xam naa si ñi mu gën a ruslu sax mooy ñaare si waa état Sénégal ak waa gouvernement bi ñoom xam naa moom bu ñu gisee télé bi di jox ci àdduna bi si ay nit dañoo jël gaal doon jóge Sénégal dem dee ci géej gi man yaakaar naa ñoom buñ tëddee war ñoo ne la war na ñoom gàcc gu mag a mag jiite réew say ndawi réew di gàddaay sa réew mu jara leen ñuy teyale seen bakkan donte tegul ci yoon nag waaw jël gaal di dem Espagne xaajul bay tegul ci yoon ku ko def tamit boo ci deewee tamit da ngaa saraxe sa dund rek voilà loolu réalité bi waane le fait que nga jiite am réew ngeen nekk ay nit ñoom ni jàng ngeen am ay diplôme am xam-xam ñu dénk leen am réew ndawi réew ma di jël ay gaal di dem yeneen réew te yeneen réew yi ay nit comme yéen lañ ko dénk yoo dañoo jàng am ay diplôme loolu yaakaar naa man gàcce gu rëy la ci nga mooy gouvernement bi gàcce gu rëy la te nag xam naa du ma ci dugg di guddal sinon vidéo bi day gudd ba mu ëpp moo tax courrier yi fi ñëw si maanaam ñu ngi fàtte jaale leen ñi nga xamante ni dañ cee dee ci géej gi doon jël gaal yi jeunes yi parce que ay jeunes lañ te ñun li ñuy def ci internet bi jeunes yi mooy suñu cible moo tax ba may jeunes yu dee daf ñuy naqare ba pare ñu dee ci deewu Mali Foro voilà ñu ngi leen di jaare daal seeni waajur li ëpp solo nag mooy di leen ñaanal yàlla yërëm leen yal na leen yàlla yërëm yal na leen yàlla teeroo àjjana yàlla mën na ko sañ na ko yal na ko def ci barke yonent bi xam naa nit nga dee moom egg yàlla na la yow loo fi def nga ne ko dama doon def Espagne dee ci géej gi loolu moom vraiment réponse bu xaw a takk suuf la waaw vraiment waaye nag comme def nañ ko ba pare tamit yërmande yàlla tamit yaatoon te moo fi sës yal na leen yàlla yërëm voilà di ñaan tam suñu réew mi yàlla def fi jàmm ak sutur rek ak teraanga ak koom-koom yàlla indil ñu ay njiit yu baax yoo xam dañuy soxale réew mi ba sën yi kenn dootul xalaata jël gaal di dem Espagne voilà ak slogan Barça Barsaq lamiñ balaa la Barça bu amul Barsaq dana am waaw Barça Madrid moom moo gënoon slogan Barça Madrid boo demul Barça dem Madrid voilà defoon nañ ci benn vidéo doon ci wax kaddu pouvoir gi mu am te nit ñi xamuñu ko képp koy gaan nga wala ngay wax ci salaamin del wax li nga bëgg rek loo bëggul boo salaamin du tudd moo gën a wóor parce que kun fa yakun te yàlla am na pouvoir am loo xam daf ñu koo jox ñu nit ñu ngi wax kun muy am sans ñu bàyyi ci xel te loolu c'est très important kon xam naa dañuy ñëw ci courrier yi nga xam ne ñoo fi daanu si tey bi si njëkk muy Ibrahima Mbodj sa courrier AdSense ñëw na beneen bi Basirou Badiane sa courrier ñëw na ak Mouhamadou Adi Dramé Thiep moom tam courrier ñëw na ak Omar Goloko sa courrier ñëw na Aliou Lo sa courrier ñëw na ak Modou Dieng courrier ñëw na Assane Sène tam courrier ñëw na voilà am na ci boo xam ne sax yaakaar naa ñoo ko war a valider voilà mais courrier yi mooy courrier fi ñëw seen ay borom après ñu contacté ñu dañ leen envoyé tam message bu ñu si kanam tuuti incha allah mais ku ci dégg sa tur fii te message gu ma la waaw mën nga bañ a xaar nga envoyé ma vocal voilà ñeneen ñi nga xam seen courrier ñëwagul tamit toujours ñuy vérifier wax xam envoyé nañ leen ko parce que nekkul la ngay def adresse rek courrier bi ñëw ci boo defee adresse envoyé la guñu leen courrier di ñëw léegi leen nit contacté ma après moo ko defee xam def capture day def capture gis ni dëgg courrier bi envoyé guñ ko defoon na adresse ba muy def AdSense mais envoyé guñ ko courrier parce que jotagul paiement am ñoo xam ni maanaam def nañ adresse bi mais demuñu def renvoi de code maanaam dañ leen envoyé code ñëwul ñu changé def adresse bi dafa ñu renvoi mais boo ko defee tam code bi du ñëw loolu ñu siy bàyyi xel bu baax a baax kon vidéo yi fii lay yem di ñaan rek comme ni jox sànq yàlla def ci réew mi jàmm def fi sutura def fi kaaraange def fi maanaam koom-koom surtout koom-koom voilà def fi koom-koom boo xam ne nit ñi dootuñu jeunes yi dootuñu soxla di génn di risquer seen dund ku bëgg a tukki nga tukki mais nga koy jaar ci yoon bu légal du jar ci ngay risquer ci ay gaal yàlla musal ñu tam ci suñu politiciens yi ndax réew bi tardement bu fi am ci seen i ay loxo lay jaare parce que li ñu waroon def yëpp li nga xam moom la ñuy diggee su doon dañ koy def à la lettre kon heure bi Sénégal passé de fii moo tax suñu politiciens yi li bon ci ñoom muy seen ay yàlla nañ ci yàlla musal politiciens yi
fitna gi nga xamante ni léeg-léeg day jug ci réew mi te day am ci réew mi te di jóge ci ñoom yàlla nañ yàlla musal ci ñoom ci fitna gi nekk ci ñoom. képp koo ci xam ne da ngay politique nag nga xam ni say xel wala sa xalaat wala sa ay pexe yee fitna da cee bokk yàlla na ko yàlla dëxëñ xëpp ko sa kaw ba nga xam ni doo ko tal parce que réew mi jàmm lañ fi soxla ak sutur ak teraange ak naataange ak jeunes yu liggéey loolu lañ fi soxla voilà yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf kon ba vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf.